الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk ñuy bàyyi xel tey la altine di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru saxbaan di séentu bu njëkk ci weeru koor. yàlla dogal bu weeri feeñee suba di benn fan ci weeru koor di talaata, bu feeñul ginnaaw suba di àllarba di benn fan ci weeru koor. kon mbokk yi ñu war a waajal weeru koor fas yéene dikk ak yéen ci naafile yi. wax nañ ne bu weer wi feeñee bis ba ca njëkk ku ca naafila, guddi ga ca njëkk ku ca naafila fukki rakka juróomi sëlmal, ñaar sëlmal ba muy juróomi yoon di fukki rakka bu ne boo taree faatiya nga jàng inna ansalnahu ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, xul wallaahu ahad ñaari yoon. koo def suñu borom dana la goreel ci sawara, dana araamal sabder ci tàbbi sawara, dana faj sa aajo loo ñaan it daan la ko defal. ki leen koy baaxee di seet mbokkum taalibe Serif Assane Mbacké Nasrullah. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض.